mooy Serigne Touba diggante ba Serigne Saliou sama sant ba xam naa bu ma ñëwatee mu leer musu woon a xam ak Serigne Saliou jeex na ren la jëkk dootu dakk sama màggal si daal léegi dafay ñëw dootu dakk am na des njaboot ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi ani say saal waaw léegi moo di sama taaw ay taaw rek la am kii taaw la ani ñii si des kii taaw ani jigéen ñi soxna moo si soxna moom moo ko téye dañoo wëlëri di ñu gisee gis naa narawal téye waaye ñu ngi nii sax waa jigéen mu ngi nii yees bi toog nañu dama ne adam bu jëgg na nii ñëw nga ci màggal bii dootuñu ko man te ma ñëwatee na wute ndax man Serigne Touba ma dimbali ndax damaa fekk sa diggante ak Serigne Saliou jàpp naa la te du ma la bàyyi ñuux te loolu kat danaa ko wax waaye naa ko wan àddina maa ngi jàng nga yàgg fi amiin ma ñëw doon la siyaare si sa màggal gii yaay Serigne Touba ku ñuy tudd Serigne Touba yaay Serigne Touba kon dikk naa siyaare si Mbacke jërëjëf. aku leen ñaan. jëf yéen ñii mbokki taalibe yi laay jël seere ka ma day rafet naa njort ci di dana fi di sax ay yoon waaye woon naa ñëpp na ma ñëpp seere si ndax am cat des koy seere te ca kaw laa ko bëgg a wax